xam nga dafa am koo xamante ne nii gis nañ ko ni muy défendre projet bi mais xamuñu sax niveau d'engagement am ak niveau de désintéressement am Amadou Ba. Amadou Ba honorable député. man su ma ko xalaatee rek parce que dama fekke ay moment bi ñu koy def mandat man xëy na yàlla dogal na ne bokk naa ci ñu ko suggéré mais Amadou Ba a géré toute la candidature du président Bassirou Diomaye Faye mais avec une santé extrêmement dégradée man bés yaakaaroon naa ne Amadou da doon sukuraat ci sama oto wallahi lazim mu ne du bàyyi président Diomaye woo na ko sax pour convaincre benn instant sax ñu bëggoon juste pour mu dem faju ji ñu changer mandataire mu ne bii dee sax mais candidature bi dina ko déposer Thiès lay jóge ñu dugal ko ci ambulance samp ko bouteille mu ñëw gaare buntu caisse de dépôt consignation ma jox ko chèque bi mu dugg déposer ko buy génnaat du mën a dox jëlal nañ ko luweel ko bu ñu dem bëggul ma wax mais dinaa ko wax parce que foog gars yi xam sacrifice yi gars yi def ba pare te nekkuñu di wax leneen man ànd nañu sama oto mu ne conférence de presse bi da koy def ñi dem mais ci yoon bi man damaa tiit ma ne kii dafa nar a des ci sama oto bi te pourtant bu ñu retourné dañ ko jàppoo pour yéegal ko néegal ci moment mu def conférence de presse bi noonu la gérer toute la candidature. def nañ conférence de presse ci VDN bi ma ñëwee maa ngi la naan est-ce que Amadou Ba feebarul ci VDN bi ma gis ko dama ne di wax mais c'est pas Amadou Ba personne ne peut te dire c'est-à-dire ku laaj wala ku mel ni Fatima Mbeng wala ku mel ni Samba Dang ñoom xam nañu Amadou mérite tous les honneurs. te pourtant il ne demande su candidature bi jaar mais déggoo li ma la wax moo tax ñun responsable yi et même militants yi nañuy xool ci ñooñu nañuy xool ci ku mel ni Dieynaba Wane xam ngeen ko seen confrère depuis 2015 pratiquement mooy sama premier membre SNCOM. on était ensemble jusqu'à présent il est même en train d'aider la présidence la primature yorul poste. te loolu la mos a mel nag. mais déggoo li ma la wax intéressement total moo tax parfois ma gis ñoo xamante ne nii damay toog ma ne wala président PM ne mais ñii xanaa dañoo fàtte ne am na ñu dee ndax projet bi ñoom déjà ñu fekke ko ci 6 mois nga yaakaar ne war nga mën a fol ci 6 mois nga sikkal leader ne kii kat wàccatul ci base bi amatul jot nangam du ñëpp nag mais day baax ñu attirer attention te xam ne li ñuy xaar bëri na lool te projet bi ni ñu ko bëgg a defaree amul c'est-à-dire bu ñu boole woon militant Pastef yëpp matul pour tabax réew bi pour defar projet bi. te bu ngeen échoué Sénégal du leen ko baax. ah non. loolu moom xam moo nañ tax ko léegi day baax parfois ñu cité. Falla Fleur gis nañ liñ ci daj pourtant woo nañ ko pour nommer ko ci. moom moo préféré continuer noonu ak ñeneen donc ñu war a rendre hommage le jeune Mamadou Moustapha Diallo il est partout. avec ses propres moyens. toujours et pourtant waxuma nag ñu nekk ci réseaux sociaux yi di défendre ñoo xam ne doo leen sax gis ay Idi John waa et cetera donc gis nga on a des exemples yoo xam ne buñ leen xoolee rek war a réfléchir fàtte seen bopp fàtte